waral lool yow man fa nga aduna juroom ñaar benn góor moo judd mooy yow xam nga man yow laa bëgg yow laa miin yow la sama yaram miin yow laa xam naka noonu yàlla tere da barke ci fuu nag li ma wax lay ma la bëgg xam nga am na lex yoo xam ne boo si ful dafa woo ko nga na ban sa waaye yow dafa nooy xam naa ne waa ñaar ñi ñaar ñi man sa ñaar yi dana ma rey de sama xam yi nag yaa tax ma bokkal ko ak tàggal yàlla bi yëpp yaay borom man ñaar yi weex yi dana ma rey man ma takkee yi tak tay neex ëkk yëg nga lu xew léegi tàq nañ ma saret bu ma yoroon tàq nañ ma léegi dañ ma dugal of wata kondir war wata kondir ma man tawal nag su ma mënee tawal nag am permis nag bu ko defee man tekk la balaa maa dem France wala Paris dama ne ko sax dama ne taw sax au lieu kon damaa yóbbu France yóbbu ma Paris nga xam ne moo gën mag France Paris ma borom milliards yi nekk xam nga France millions yi rek ñoo fa nekk Paris nag kii ñoo fa nekk ñu nekk ci dëkk ba la waa Paris mooy France du ñaari dëkk France ak Paris benn dëkk la nag waaye sa loolu du dara yow daal l' essentiel bi mooy man bëgg naa la tas naa la ci sama xol te gisuma lu koy dindi abadan ma kes sama yaay mënu ci dara moom sa yaay moom dof la moom jarul sax nga koy kii yii mel na picc la dafa rafet moom nga wax nag moo tax ma bëgg nga jóg wér ak dëgg
fi man nak rap man nak rap la jamono man nak rap ma nga xew ci jamono ndax nga français quoi dafa am ben pa kuma romb nan nak boy kay ma may la pass manaka bul ma jox pass man dama am pass buma amul pass ni day jox ma pass kon jor nga may jox pass bo day joxe pass doxal ni amul pass ni amul pass ñom lañu jox pass ñu mëna dugg auto mëna dem fuñu jëm waye man dama am pass ndax ndaye sama pass ka da nga branché am quantité d'identité quantité am pass pour égaliser waye ko rek bokk tok ñop sofa Sandy, but I'm going to get the game. What are you going to do? I'm going to get the game. What